juillet mooy sama anniversaire mais sama wajur bu góor mois de juin la gaañu mooy le 7 juin moom sax lay rendre hommage chaque année. loolu dem na ba sax léegi man invité laa ci waaw ñu mel ni yéenay borom bis bi. bi yow tey ji tax daayira bi yow yaa ko taxawal wala da ngaa jékki-jékki ñu ñëw ne la Seydou Anne kaay jiite ñu. non daayira bi nag. Seydou Anne ñu andi tuuti nag. ci nabiyen yi ndax nekk jeune nabiyen yomb na wala yomb. léegi soo nee maafe neex na dañ naan suppu kañ ngay gaaruwaale. loolu laay bañ. salaamaaleykum nuyu naa leen fii ci Buzz Actu 221 ngeen ciy ànd ak Sista Marème tey nag ñuy profité di baal ñëpp àq di leen wax nag namoon naa leen te xam naa ne yéen ma raw tey nag ñu ñëw ci beneen facette da ngeen ñu daan gis ci beneen facette tey nag ñu ñëw invité ndaanaan ci biir ndaanaan yi ñu koy wax El Hadji Seydou Anne ñëw nag ci nabiyen yi muy waykatu jàng Seydou Anne nuyu nañ la. waaleykum salaam soxna Marème. maa ngi lay nuyu di la ziar. di la fay di la ndokkeel bu baax a baax a baax. macha allah di nuyu ñi nga xam ne ñooy suivre Buzz Actu yëpp di leen ziar di leen ndokkeel di leen baalu àq nag ci julli bi ñu génn. macha allah di ñaan yàlla julli bi yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëree bëri. ci barke yonent bi nuyu la nag soxna Marème bu baax a baax di la ziar. Seydou Anne tey balaa ñoo ñëw ci li waral coow li waral ci bés bi. tey ñu ñëw di wax Seydou Anne fan la jaar ndax Seydou Anne dafa tëb ne damay way jàng wala. waaw man nag maa ngi tàmbalee ci jàng alxuraan sama waajur imam Mouhamad Anne moo nu jàngal alxuraan fii nga ñëw tey fii laa defee lépp. macha allah fii laa jàngee alxuraan fii laa ko mokkale ci sama loxo mag sama grand frère ba nuyu ko sax de passage muy Thierno Hamidou Anne. ci moom laa yeggalee sama mbind ndax man bi may jàng ba toll ci saar yu sori yi la sama wajur wu góor génn àddina waaye maa ngi génnelee sama njàng maa ngi ko yeggalee ci sama grand frère Thierno Hamidou Anne maa ngi koy nuyu sax di ko ziar di ko ndokkeel kon nag fii laa jàngee aussi école française ndax sama papa da ngay jàng alxuraan di jàng français tey moo ñu mën a permettre ñu mën a communiquer ak nit ñi sant yàlla kon fii nag laa tàmbalee lépp fii ci Kër Mbaye Fall laa defee lépp. fii laa juddoo fii laa yeroo fii laa màggee fii laa jàngee alxuraan fii laa taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey gis nañ nga wax ba ne damaa jàng français te tey gis nañ majeure partie jeune nabien yëpp dañuy tëb jàng alxuraan tuuti commencé di way léegi yow français boobu noonu foo yam. waaw man nag xam naa yaa ngi jàpp ni ci école ci classe gars yi laa yem. classe ñooñu noonu. man nag am naa chance man jàng naa ba terminal. macha allah. mais nag awma bac nag quand même. te bi ma ko defee benn yoon awma. boobu nag maa ngi ci njàng mii. boobu maa ngi tàgg yonent bi daan naa fàttaliku boobu jamono 2017 la rek yàggul. macha allah daan naa dem programme pare enchaîné dem école. man jaay naa samay nelaw guddi ndax jàng tàgg yonent bi ba mu set wecc ma dem jël sama saak dem jàngi école. kon man jàng naa école française ba terminal mais awma bac topp. posal yéen yaa ji ak affaire waaw daa mel ni jàng yee yàq sa kii de. jàng bi moo jàpp jàng bi jeex na ni daal la defee. kon baax na Seydou Anne ñu ñëwaat tuuti parce que Seydou Anne dañoo gis ne chaque année dafay organiser jàng soit defal ne anniversaire am la te idée boobu ci nan la dikkee. waaw xam nga ku ne li ngay liggéey. ci ngay booy par exemple tey boo doon liggéey benn affaire sa anniversaire bu ñëwee. nga yëngu ci musique ngay def. nga yëngu ci leneen bëgguma def publicité nga yëngu ci leneen sa anniversaire bu ñëwee ci loolu ngay def mais man comme ci tàgg yonent bi la ma àdduna bi yëpp xamee. donc sama anniversaire su ñëwee dama koy féetee tàgg yonent bi féetee ko organiser bis def bis boo xam ne bisu Seydina Mouhamed la waaye man mois de juillet. mooy sama anniversaire mais sama wajur bu góor mois de juin la gaañu mooy le 7 juin moom sax lay rendre hommage chaque année looloo indi bis bi ma ne comme sax sama papa mois de juin la gaañu man maa ngi judd mois de juillet damay boole lépp
ñaanal ko ci ba pare feete ci anniversaire bi mais léegi nekkatul anniversaire léegi dem na ba nekk nag guddi yonent bi dem na ba nekk yëfi ñëpp dem na ba sax léegi man invité laa ci waaw ñu mel ni yéen yéenay borom bis bi waaw. daa mel ni daayira bee ko nangu mais Seydou Anne dañ daan gis ne Seydou Anne da daan def jàngi chaque année mais dañoo gis bi passé dañoo ñëw rek gis changement bu bees gis ay hôtesse gis ñoom seen daal lu waral loolu xam nga ni xam nga wolof nee na ku ñeme dañ laa déy te nit amoon dul say dëkkandoo fii ma dëkk ñooy samay première soppe macha allah man ñiy wax fi ma dëkk nangam ak nangam dañu may xeex bëgguñu ma man bokk ma ci macha allah man chance bi ma am mooy fii ma dëkk balaa maa kenn bëgg ñoom ñoo ma bëgg hôtesse boobu ngay wax ñi koy def ñëpp fi la ñu dëkk yow mii ci nga bokk da nga amal rek waaye yéen ñi nga xam ne yéen a yor daayira sopp sëñ Babacar Si jël ma def ma seen président hôtesse yooyu chaque année rek ñu def ko macha allah wax ma sax hôtesse bi mais ànd ak yow bis bi macha allah yéene la def avant première xam nga nekk ci distribution ay carte invitation bu bis bi ñëwee ñu ñëw jàpp ci affaire yi bu guddi jotee ñu ñëw def seeni hôtesse kon nag kenn amul seen fay te loolu nag ak yokkute la nag sant yàlla la macha allah waaw sant yàlla la waaw mais ak daayira bi yow tey ji daayira bi yow yaa ko taxawal wala da ngaa jékki-jékki ñu ñëw ne la Seydou Anne kaay jiite ñu non daayira bi nag du ma ne man maa ko taxawal mais dama bokk ci ñi ko taxawal yéene la boo xam ne yàgg naa ko am mais un jour nu yàlla di def dama toog sama xarit maa ngi koy nuyu de passage El Hadj Makili bi nekk Douane nga xam ne ci daayira bi la bokk ñu waxtaan ma ne ko man daal cheikh bi su ma sañoon suñu yéene ñu mottali ko ma waxtaan ci ak soxna yi ñu ne ma loolu moom dañ koo yàkkamti woon mi mel ni daal xam nga sëñ Babacar góor gi ay mbiram bu naree baax rek ni muy mel koo dem rek mu ne la laay loolu de yéex ngeen koo sax def kenn du moom ba yàlla dogal nag tey daayira bi ñi ngi ci sunu je pense que ñi ngi sunu wees nañu at waaw wees nañu at te ñi ngi ñaan yàlla dem ba sunu ay sët sax diñu ko defal du noonu ak sunu ay jarbaat diñu ci wutu waaye daayira bi noonu la demee man la ak waa daayira bi yëpp man duma ci dara man maa ci gën a ñàkk solo waaw daayira bi ñoom lépp ñoom la macha allah waaw kay Seydou dañoo gis ne tey ku jóg dañ naan ndaw yee ko topp ku jóg ndaw yee ko topp mais dañoo gis ne ay kilifa ay mag yoo xam ne dañuy bàyyi seen kër waaw bàyyi seen yitte yëpp ngir Seydou Anne luy secret bi secret bi daal yonent bi la secret bi daal ma reb lu ma la wax lu dul yonent bi la rek maa ngi lay wax leneen loolu xam naa su ma doon yëngu ci leneen du ma gis ay mag dinaa gis samay mor dinaa gis xam nga mën nga gis quantité te doo gis qualité macha allah riir moom ku ko bëgg tey jii nga am ko mooy ay xale daw riirandoo topp la loolu ku ne mën na ko am mais fexe ba ay kilifa respecté la jox la cër loolu sant dama ciy sant yàlla nag parce que c'est pas donné à tout le monde su ma ko yàlla cëralee damay sant yàlla bu baax xam nga mais kilifa yi ñoom ñoo baax rek ndax man moom ab taalibe laa rek te gaa modeste rek waaw man moom ab taalibe laa rek waaw Seydou Anne ñu andi tuuti nag ci nabiyen yi ndax nekk jeune nabiyen yomb na wala yomb waaw jeune nabiyen sax amul nabiyen moo am parce que boo demee bay tagg yonent bi rek lu sa âge ndaw nekk too xale te jeune mooy xale voilà léegi lii yëfi mag la non seulement yëfi mag la waaye yaa ngi nettali mbindum mag parce que maam Maodo nee ngay dégg sëñ Babacar Si ne te ñii ay kilifa lañu ay mag lañu yomb na yomb na bi mooy nit ku ne ak looy mënti yëngu soo ci boolee fulla ak fayda ak pas-pas ak jom ak gëm-gëm yàlla mënul ci sutura rawatina nag ñun ñu am base bi mooy sama wayjur imaam Mouhamad Anne maa ngi koy ñaanal yàlla yokku leeram li yëpp moom la parce que suñu juddu woon xam nga tamit nit soo juddoo li nga njëkk a gis moom ngay yaakaar ni mooy continuer comprendre nga ñun nag bi ñu juddoo rek dañoo gis alluwe ji gis téere bi gis daaji macha allah waaw donc loolu sama papa ñun tagg yonent bi sama papa daaw ko def mais daan nañ ci formé mooy daan jékki-jékki rek génnee téere yi dajale ñu ñëpp nañu kaay leen ngeen woyal ma boobu ñu ngi nekk xale man ak samay grand frère man Thierno Hamidou Anne Thierno Djibril Ablaye sa xarit Bachir
ak Serigne Cheikh ñëpp rek bu ko defee ñu loolu nag moo indi tey mais man doonu ma ko ci kenn tagg yonent bi te doonu ma ko ci yàlla daal jagle gi yàlla la daal yàlla daal moo mu defar affaire bi daal ñëw neex ñëpp mu ngi noonu daal. macha allah mais tey gis nañ Nabiyen yi tey jii dañuy organiser soit ay grand théâtre ndax loolu noonu bokk na ci say projet. axan kay bokk na ci samay projet ndax nag yonent bi kenn du ko utal milieu mooy borom saali moo waral lépp koo xam ne moo waral adduna waral àllaaxira adduna nag boo ko waxee grand théâtre ngi ci biir mais nag loo gis ci adduna nit da ngay dem de pas à pas adduna dara jarul yàkkamti te en plus ñun ay xale lañu mbubb yee ñu yóbbaale rek moo tax naan la jeune Nabien. waaw boobu waaw jeune dafa xaw a kii daal boo ma waxee jeune rek mag ñi damay bañ ñu arrière te bëgguma mag ñi arrière. waaw baax na damay bañ boobaa xale yi sax man am naa ay soppe yoo xam ne amuñu 10 ans ñii amuñu 15 ans ay xale. macha allah man damay dajeeg xale mu ànd ak yaayam. mu ne yaayam jiw mi Seydou ànd la dama koy suivre sur TikTok sama soppe la. macha allah xale yi dañ lay bëgg mag ñi dañ yonent bi ñëpp la lay jinne yi sax dañ lay bëgg. macha allah waaw loolu nag sant yàlla la. waaye grand théâtre boobu ngay wax ma revenir ci sa question bëgguma def hors sujet. waaw dinaa ko bokk na ci samay projet incha te allah incha allah fudul grand théâtre man dinaa fa dem tàgg fa yonent bi. loolu sama gëm-gëm te xam naa ni yàlla dina ko def. incha allah mi ngi noonu waaw. àdduna daal mën nañ ne gëm sa bopp la. gëm sa bopp la parce que àdduna ñu ñëwaat tuuti ci li nga xam ne mooy tey li ngay def. tey gis nañ ne bu njëkk mag ñi dañ ko daan waaye ay yéen léegi da ngeen ko moderniser. waaw am nañu ko moderniser waaw. lan dañ ci gis ay xiin. non ñu daal dañ ciy gis yeneen yoo xam ne par rapport ak li ko suñu mag yi. waaw doon kii tey loolu lan nga ci gis. waaw ak yow nan nga koy defee. waaw man nag bu dee man la. xam nga wolof nee na nit li ne sa poos rek nga mën a xam. waaye xamoo li ne ci poos jàmbur. man personnellement. mosuma tagg yonent bi boole kook xiin. mbaa boole kook tabala mbaa boole kook dara. wax dëgg yàlla nga may suturaal. tekkiwul nag ñi koy def. newuñ ci yoon. ku ci nekk tu es majeur et vacciné. xam nga li jaadu. xam nga li jaaduwul. léegi nag ku ne na nga xool li la arrangé rek nga def ko. waaw man noonu laa ko gisee parce que bëgguma vexé nag nit nag. bëgguma tooñ nit tamit ndax nag. Sénégal dafa naqaree waxee. léegi soo ne maafe neex na dañ naan suppu kànja ngay gaaruwaale. loolu laay bañ loolu daal laay bañ. waaw loolu daal laay jékki gis Seydou Anne dugg ci comme ça son bi passé. studio waaw tamit studio. Seydou Anne inspiration bi. waaw inspiration bi daal xam naa daal doy na waar daal man daal xamatuma sax doy waar. waaw xam naa daal tey wax dëgg yàlla sant yàlla nag quand même ndax. mosuma génnee way. te nit ñi apprécié wuñ ko. sérieusement waxuma ko pour dara su ko nit ñi apprécié wul woon nii laa koy waxee. parce que man ci sincérité lay dox. man nii fii demee rek. man je parle les choses telles qu'ils sont. waaye yàlla xam na ni son bu ma def. sama 5 single yi ma jot a def macha allah. bu ci nekk moom bu génnee rek day àdduna bi yëpp a koy bëgg. te loolu nag sant yàlla la. waaw sant yàlla la bu baax te loolu ci liggéey bi la bokk. ci liggéey waaw ci liggéey bi la bokk. am nga album wala. waaw album tey lii ma la wax rek déjà album la. mais génnee album spécial. mi ngi bokk ci sunu ay projet te incha allahu rabbi. xam nga defoon naa fi single boo xam ne ku Seydi Mbaye sa waay def ko sur clé USB. je me rappelle c'était en 2021 te clé yi nombre bi ma ci defaroon dafa manqué. macha allah nit ñi dañ koo jël te c'était pas gratuit. macha allah dañ ko doon fay. ku ci ne rek di wane sa cofeel ci góor gi. macha allah moo tax man góor gi aw ma fayam. kenn du moom si ñun. sëñ Babacar waaw aw ma fayam waaw aw ma fayam nag. dëgg te gis nañ Nabiyen comme nit day am xew. ndax yow yooyu noonu nit su amee. bien sûr wala nga bien dafa sûr jàkkaarloo. jàkkaarloo yi ñuy def dañuy gis Nabiyen yi dañ koy def. waaw bien sûr man nit day am tudd sax woo ma ni ngay gis koo xam ne soxnaam day am doom kilifa yi nga wax léegi nga woo ma su soxna si amee doom. man damay bokk si ñi sa xel di njëkk a dem. rawatina nag nga am yéene tuddee ko nitu yàlla yi. am na ci ñoo xam ne yonent bi la ñuy tuddee dañ lay woo ne la sama soxna am na doom na nga ñëw ci tudd bi xam nga tax nga war a ñëw mën a la naam nga ne ma yonent bi laa koy tuddee. waaw yow xoolal opportunité boobu. pourtant am na samay morom yoo xam ne jour tudd bi la ñu doog a xam tur bi. man dinaa ko xam une semaine avant. tax nag ma dagg samay nelaw xam nga damaa bëgg yi nelaw. ma teel a dagg samay nelaw ñëw am na ñoo xam ne mariage aussi. pareil dañuy gis koo xam ne dana la bëgguma musique. suñ may takk lenn laa bëgg
nga wayal ma sëñ Babacar ma taxaw may la xaalis ba nga doyal nga dem loolu def naa ko fu ne def naa ko fu ne ak ba ci nganale màkk yi xam nga ñu ngi ci nganale yi waaw ñu ngi ci nganale yi waaw ñi ngay gis ñoo xam ne buñ Commencé jigee na. màkk bu ñuy dem sax laay wax am na ñoo xam bu ñuy dem dañ may woo ma ñëw tàggatoog ñoom ne ma tàggal ma yonent bi ma dem su ma ñëwaatee ñu jàpp bis nga ñëw jàngal ma nganale bi yàlla xam na ni bis bi samedi la dimanche am naa ci nganale màkk lundi am naa ko kon man moom xam nga noppaloogu ma te noppaloo ko non non noppaloogu ma jëlagoo commencé waaw mi ngi noonu waaw c'est daal ñu ñëw tuuti ci relation ak say mag parce que gis nañ bés bi tey bés yi li muy mag waaw suñu waxee rek da nga naan samay mag waaw surtout waaw mais nit day am kilifa nag soxna ma rek coow lii ku mu topp mag moom gis nga wolof def ni man ngaa mag ku ne ba mu des sa mag sa mag moom sa mag dong la mën a doon coow lii ku mu topp ak riir bii ak succès bii ak yaafine bii ak président ak DG ak directeur billaahi ku ko topp ba amoo kilifa man xawma foo koy waxee nit da ngay am kilifa macha allah sëñ Abdou Aziz Al Amin doomi sëñ Babacar Si daf ni man Abdou de bu ma demee ba gisatuma kilifa dinaa wut bant samp ko ci digg kër gi saa bu ma xëyee tàgg ko def ko sama kilifa macha allah xaw ma ndax dégg nga ma nag dégg naa la baax loolu xale yi sax war nañ ci jàngee loolu ça signifie que nit lu daraja bi xoolal Al Amin ni mu tolloon ci jamono macha allah lu daraja bi rëy ak koo mën a doon da ngay woyof am kilifa nit nag mënoo koo xam lu dul nga fréquenté ko macha allah day am man boo may gis nii ci réseau yi ma lay romb di la nuyu dem parce que man je traîne pas man awma ay fréquentation awma ay yooyu c'est pas des awma ay xarit yu bari macha allah am naa nag ay nit mais ñoo xam ne chaque jour ñooy nekk non awma ko nag xanaa sama soxna macha allah kooku moom chaque jour ñooy nekk da koy aawa yaay kooku daal maa ngi koy nuyu sax de passage man def naa erreur bu rëy kooku laa waroon njëkk a nuyu sinon ñu xëj sa nopp bi waaw kooku daal maa ngi koy nuyu muy soxna si ba macha allah waaw xam nga jamono neexul waaye ma ne soxna si ba rek foofu la jéeri maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar aawa yaay waaw moom daal mooy lépp mooy lépp waaw yàlla ko yàlla defal macha jàmm rek xale bu baax la xale bu yaru la en plus sama jarbaat la macha allah waaw may nijaayam nag macha allah jox ma cër nag bëgg ma macha allah macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin waay yaa rabbi Seyda ñu ñëwaat tuuti ci sa diggante ak kati yonent bi waaw relation boobu lan la waaw mais samay collègue lañu waaw collègue képp koo bokkal liggéey mooy sa collègue sa collègue de travail macha allah mais ñii sama ay rakk lañu ñii sama ay mag lañu ñii samay nijaay lañu ñii samay waajur lañu macha allah waaye ku ci nekk man problème bi mooy mën ngaa toog atu yàlla boo xam ni duñu gise ñaari yoon macha allah wax naa ko fu ne waaye yàlla mi ma tim xam na ni ku ci nekk xam naa ni benn xolu kiñaan amoo ko jëmee ci man ndax nag léegi li xew léegi musiba la fi mu ne jàngkat yi def nañ leen ay mbëri làmb non c'est vrai moo am sax non mais xoolal man nag xam nga man duma man yooyu duma ci dugg xam nga parce que man je suis toujours dans mon coin di gérer samay affaire jàpp sama njàmbur macha allah man bokkuma ci benn ASC man ci sama ASC laa ne macha allah man kenn du ma bëgguloo nit kenn du ma bañ loo nit waaye léegi li xew ah jar na day ñu jug wax ci te kilifa yi war nañ cee wax loolu waaw mooy jël gars yi def leen ay adversaire diw a mën diw du moroomu diw nangam ak nangam loolu man personnellement koo mën a doon soo ñëwee ci man di ma utal adversaire non doo ko defati parce que nit mënoo da ngay tagg yonent bi ne da ngaa bëgg yonent bi kuy tagg yonent bi nga ne bëggoo ko loolu moom mënul nekk nit soo ko bëggee wolof def ne boo bëggee ginaar da ngay bëgg ay nenam man ñiy tagg yonent bi ku ci nekk li ma la yéene mooy nga yokk nga am lu baax ak keneen ku dul tag man jullitu yàlla yëpp laa yéene lu baax macha allah sëñ Babacar Si mii nag ma tiim ma daf ni foo fekk ku ne yéene naa ñëpp jàmm bëgg naa ñëpp am lu baax xool ko moom ndax am na dara macha allah su dee am na dara li muy wax dëgg la ci moom mais xel mënta nangu yow tekki woo dara amoo dara ñaari nit xamuñu la nga ne yéene nga nit ñi lu baax am na lu xew parce que boo ko yéene woon nit ñi yàlla balaa koo jox nit ñi yow la koy njëkk a jox macha allah Sénégal ku jóg ne man borom xol bu rafet la xol bu rafet nag dafay tekki que yow say mbir mi ngi dox julli bii ñuy def baax na trop woor bii ak a baax ak werd mais nañ ko boole ak xol bu laab
macha allah. mooy koo gis nga yéene ko lu baax. Sénégal léegi la fi xew musiba la. macha allah. yàkkante bi internet moom kenn bëggatu cee dugg sax boo ci duggee da ngay waaru ci yàlla. jàpp nit ñi di leen xas jàpp nit ñi di yàq seen i der koo xam ne xamaloo ko dara. ah loolu baaxul loolu nit du ko def jullit du ko def te ñu ne 92% mooy musulman Sénégal loolu war nañ koo xoolaat Marème kon nag man ñiy tagg yonent beeg ñi taggul yonent beeg man jullitu yàlla yëpp laa yéene lu baax suma sañoon ñëppay am lu baax. macha allah. waaw. sa diggante ak sëriñ yi. ak sëriñ si sëriñ si. samay xarit lañu. parce que gis nañ ne sa jàng ñoom ñooy def déplacement ñëw. barki démb ñëpp gis nañ sama yoonu Tivaouane bi ma demee Tivaouane soxna Kantoom si di doom ci xalif général des Tidianes sëñ Babacar Sy Mansour recevoir ba macha allah. te kat kooku ñi muy recevoir bariwul de moo ma ko wax même bu ma ko waxul sax xam naa ko daa baax sax di ma ko wax rek ne ma Seydou ak maa la fonk macha allah. waaye nag moom mënta tëju ndax maamam moo tax waaye tëjuwul kenn ndax nit ku baax la macha allah. waaye man dafa am cofeel bu spécial bu mu am sama diggante ak moom xam nga moom laa génne woon way bi way ko macha allah. way ko way woo xam ne ci sentiment laa ko teg way ko way woo xam ne ci sama xol laa ko tibbee muy soxna su baax ku ma bëgg ku ma fonk koo xam ne lépp lu nit di terale doomu aadama rek moom mi ngi ma koy teralee. macha allah. sëñ maam Abdou Aziz ibnu sëñ Babacar Sy Abdou Ndiol Fouta kooku de xam ngeen ni mooy présider bis bi chaque année. waaw dañ koy gis moom. moo koy présider chaque année. di sama xarit di sama kilifa di sama lépp. di nit ku baax di nit ku yiw barki démb Tiwaawan teraanga bu ne. keroog lu ne daal def na ko ci lu baax. keroog bi ñuy ñibbi teraanga bu ne jox nañu ko bi ñuy dem muy man ak sama ay frère kon sëñ Malick maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam man Tiwaawan samay dañ maa bëgg man sunu sëriñ si dañ maa bëgg samay xarit lañu dañ maa bëgg. noonu la. taalibe sëriñ day woyof waaye taalibe tamit. day nangu ndigal day nangu ndigal jeex na kon nag mi ngi noonu allah. ah yàlla ci yàlla saxal rek amiin yaa rabbi. xam nga bëri na koo xam ne bi muy départ nangu naa am kilifa surtout waaye bi mu demee ba ci biir affaire yi commencé neex surtout loolu. du wax kenn yàlla ak yow yàlla ci yàlla musal nag loolu waaw loolu yàlla ci yàlla musal. Sega ñu ñëwaat tuuti ci sa carrière. tey jii soo bëggoon tey benn label ñëw. yow production ngay wax. production mooy waaw label. production moom bariwul ci sunu yoon wi nga gis koo xam ne label day ñëw di ko produire ñun lu tax sunu affaire bi xaw a métti ñun ñooy sunu producteur bopp son yi ngay gis ñoo koy fayal sunu bopp de. ah mais nekkul comme tey jii label bi day ñëw engagé wu ne man maa lay non produire. déedéet yaay fay son yaay fay clip yére yi ngay sol yaa koy fay déplacement yaa koy fay yaa jënd essence. amul kenn mais nag am nga ay say nit tey man mën naa lim sama ay nit ñoo xam ne lu ñu yëg ci man maa ngi koy waaj a def seen loxo ñëw ci man mën naa cee lim ay nit ñoo xam ne noonu la ñuy def ak man ñooñu waa bàyyil ma jàpp ne ñooñu sax ñooy samay producteur ñooñu ñooy sama label waaye label yi ma gis moom ñoom ci ñeneen ñi lañ gën a sawar. label yi dañuy ñëw. non garaawul ñun gis nañ lépp mais amul problème mais nag am nañ nag producteur bu gën ci producteurs yi te mooy yonent bi kooku moom lépp loo ne mu dëgër non newoo ci moom boo nekkee ci moom sa lépp baax. kat baax na léegi ñëw ci programme bis bi. nan lay demee. waaw bis bi de xam ngeen comme d'habitude ni muy demee mooy ni mu daan demee rek. bis bi ren mooy 5e édition bi. muy tàkkusaanu Seydouna Mouhamed. ñu ciy delloo njukkal nag sama góor gi sëñ Babacar. kon da xanaa toogaay amatul. amatul. moo tax kenn warul am gànt. kenn ñëpp war a ñëw. macha allah. sëñ Babacar lépp loo ko boole rek. yàlla defal la ci ndam. macha allah. kon nag bis bàyyi noonu. le 14 bii la. muy samedi kenn waxatul le 14 samedi sax la ñuy wax. samedi la ñuy wax yegg si na fii ci terrain Juvenga bi en face. kër gi rek. ku ñëw ba ci kër gi rek kër imam Mouhamad Anne. moo ko jàng yi ñoo jàkkaarloo. suñu xëyee jàng kaamil. macha allah ñaanal ci way dawla yi ñaanal ci nag sunu wéyjur nag imam Mouhamad Anne ak sunu wéyjur yi jiitu yëpp. amiin amiin Baye Diallo Sall. sama baay Souleymane Anne. macha allah. sama maam Ndaraw Sall moo jur sama yaay. macha allah xam nga mënuma sax lim ñëpp xam nga ñëpp rek ñu ñaanal ci ñëpp rek. ñaanal leen yàlla xare leen àjjana. yàlla yërëm leen bu heure añ jotee séeréer yi ak ñi sant Sall sama yaay xam nga sama kàll la. ñu daal di leen jox ay xéewal. su ngoonee nag mooy cérémonie officielle bi. bu ñu jullee timis rek.
bis bi tàmbali bés bi commencé na. gaa yëpp ñëw incha allah sëñ Sambu xam ngeen ne chaque année mooy sama invité d'honneur incha allah. mook sëñ Maam Abdou Aziz oustaz Pape Anne Mhm, oustaz Modou Fall mhm. sama xarit yëpp rek sama xarit yëpp soppe yëpp ñëw. waaw soppe yi nag surtout nag ñoom Mhm, maa ngi nuyu sax de passage groupe soppe yi Seydou Anne mhm, nga xam ne ñoo nekk ci whatsapp bi mhm, muy bu Sénégal di bitim réew macha bitim allah. réew maa ngi ci jiital kenn rek mooy Adja Ndeye Assou Diop mi nga xam ne macha allah. ñi ma sopp te ne bitim réew moom moo ko jiite Mhm. waa loolu du sant waa loolu loolu waa sant loolu la. man waruma sant yàlla yow ah yow am yow na bés ñoo xam dafa ne war di woote sax chaque mois. am na ñoo xam ne gisee guñ ba tey macha allah. donc loolu sant waaye lépp rek man dama koy delloo yonent bi macha allah. sant yàlla daal bis bi daal mi ngi noonu ma dem ah yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin yaa ci rabbi. barke yonent bi amiin. sallallahu alayhi wa sallam koy laaj Seydaan balaa ngaa tëj nga wax tuuti jàpp si carrière. waaw Marème loolu nag xam naa nag lim moom wolof def ni kuy lim doo matal dëgg la. wala boog di nga am koo fàtte koo warul fàtte Mhm, waaye dinaa jéem nag ndax nag li tax nga laajte question bi xam nga ni man lii ma yor mhm, ak lii may def mhm. du samay propre moyen moo ko mën fa metti. sérieusement Mhm, xëy na am na nga ñoo am nga ñoo xam ni mhm, yàlla boole na la ak ñoom mhm, ñuy sa lépp di la jàppale ci biir ci biti dama ciy jiital sama nijaay di commandant Jacques Makhtar Dieng commandant Jacques Makhtar Dieng kooku awma fayam macha allah. kooku teraanga bu doomu aadama di defal nit defal na ko Mhm, macha allah. lim ma jot a defal ci àddina man mënuma ko sax wax Mhm, yàlla rek laa koy bàyyi bis bii mooy def lépp daanaka macha allah. bëgg ma nag macha allah. te mbëggeel gi mi ngi bëgg a yàgg Mhm, te Sénégal ku fi am sa nit ngeen nekk pendant des années dara doxul seen diggante ah mhm. ñooñu jaaruñu seen diggante santal yàlla waaye commandant waaye nag kuy jaar ci ay diggante sax nag ba fekk fi commande da ngay wàññeeku. ah rëbës tàng na de waa gën a jët sax. loolu nag kon muy nit ku baax nag di ku ma bëgg nag Mhm, di bëgg nag sëñ Babacar Si macha allah. moom nag tarixa bi moo ñu boole Mhm, ma nuyu ko nuyu soxnaam nuyu njabootam macha allah. ñaanal ko yàlla yokk ko macha allah. ndax teraanga wala def ni boo ci bokkee Mhm, da nga ñaan mu yokk ndax bu yokkoo rek nga yokk mhm, kon commandant Jacques Makhtar Dieng man aw ma fayam maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax taalibe Cheikh la macha ma nuyu koo xam ne nag moom taalibe maam borom Touba la mhm, waaye noonu la ma bëggee Macha noonu la ma fonkee muy inspecteur Serigne Mor Diarra mhm. yow daal kii bi rek. waaw man diggante inspecteurs yi ak commandant yi ak douanier yi moo tax nag gars yi nañ teey ci man de nañ def Wala ci prestation de Marème man j'ai des amis man ay homme de tenue rek ñooy samay xarit moo ma jaaxal. man inspecteur Serigne Mor Diarra Mhm, mi ngi Kaolack foofu mooy origine am mhm, waaye mi ngi ci dëkk bi di def lu baax macha bu màggal jotee mhm, man màggal Touba chaque année damay dem mhm, su ma demee ci moom laay dal këram mhm. mu defal ma lu ne rek macha allah. bis bii loxoom saa bu jotee mu dugg ci Mhm, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax nuyu nag sama maman sama lépp muy maman Awa Ndiaye mi ngi mbuur mhm, di sama mbokku taalibe di Macha taalibe Allah. Cheikh di nit ku baax macha allah. maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm amiin yaa yàlla defal ko tawféex amiin. ak sama xarit yi nekk nag ci biti réew ndax ñoom it ci lañ bokk de Mhm, damay lim Adja Dia mi ngi Allemagne macha Nancy allah. Wele mi ngi Italie macha allah. soxna Aji Marème Diouf mi ngi France Mhm, nen ne mi ngi Italie borom restaurant Sëñ Babacar macha allah. mënuma lim ñëpp sax Khady Sall mi ngi États-Unis macha mënuma allah. mënuma lim ñëpp xam nga Sénégal moom dama fi am ay nit am ko Mhm, biti réew mhm. yàlla na yàlla laf cat rek amiin yaa ndax rabbi. bëgg naa sax balaa yàgg incha allah Mhm. ma dem bitim réew def fa ay tournée nag macha allah tag pourquoi fa pas. yonent bi ah ma su may dem naa la yóbbaale non damay dem. de Seydaan looy tëjee. sant yàlla xam nga sant yàlla nag sant yàlla ba pare nag kontaan nag ci lii ngeen ñëw tey seet si ma macha allah. ah kontaan naa ci yow nag sama xarit nga Mhm, yow sama jigéen nga sama xarit nga Macha sama Allah. lépp nga te ku la ñeme laa nag ndax macha allah. man nit rek laa xam Mhm, dama yàgg ci ànd yi mhm. buy boy xam naa bu boyul xam naa macha allah. te wolof nee na ku yàgg ci ay loxo nu la nit téye xam nga ko Mhm, te ñun nag ay taalibe lañu taalibe yi mhm, am nañ loo xam ne ci ñoom mhm, bu ñu ko defee mhm, ku leen bëgg xam nañu ku leen di bëgg bëggulu xam nañu mhm. ku leen di sopp lu xam nañu waaye yow leer na ma nit ku am cofeel ci man nga macha allah. sëñ Babacar boole ñu nag waaw. daayira bi boole ñu koñ bi boole ñu ngay jàmbaar nag xam nga jàmbaar nga nag yor sa boutique yor ay xale
di leen jàngal métier bi macha allah di couturière bu mag gars yi dañ def prestation ci yow doo rek une simple animatrice boo xam ne da ngay ñëw ak présentatrice Mbadou yow tu es une grande couturière ah sama soxna sax yaa koy ñawal waaw ngay nit ku baax di nit ku yiw amiin maa ngi lay nuyu maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi kontaan ci lii ngeen def ñëw ànd ak man ci bis bi ndax lii it ci communication bis bi la bokk tey activité bu ma mën a am rek dama ko arrêté pour waxtaan ak yéen ba pare feneen fu may dem ndax xam nga fi mu ne temps bi xaw na doy waar temps bi daa xat waaye nag dama ne naa ñëw rek bokk ak yéen lii ngeen ñëw nag seet si ma tey bokk ak man lii ñëw fii ci kër gi macha allah ma kontaan trop nag di ñaan yàlla defal leen jàmm yàlla guddal seen fan yàlla may leen wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf amiin yaa rabbi kontaan nañ ci waxtaan bi bu baax a baax bés bi nag benn bés la muy samedi incha allah duñ waxati sax ay datak yooyu gannaaw si wala incha allah na ñëpp ñëw ci terrain Jumega képp koo xam ne ñëw na ba ci arrêt terre bi rek soo taxawee soo wootee dinañ la jël si wala sax soit di nga dégg jàng yi nga ñëw yegg si numéro bi nag dinañ ko def ci baaru écran bi mooy nekk noonu ci baaru écran képp koo xam ne soit nu mu ko waxee ngénte muy tudd muy programme bi nga xam ne programme diine la soo ko si woowee incha allah élateur am xam naa oyofam xam naa laabiram dina ñëw incha allah teewal la kanta man nag maa ngi nuyu waat waa Mama Aram Couture bu baax di ñaanal sama yaay gudd fan ñaanal sama papa yàlla xaaree ko àjjana waa yére bi nag gis nga comme dab maa fi jaar waa mag lu ne fi moo fi jaar nee naa la ñàkk seetaan laay fa wóoru yu baax yi moom moo koy jaay maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ba beneen ak beneen daanaan fii ci Buzz Actu 221